mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi fii ci Touba Buqatul Mubaraka quartier bii ñuy wooyee quartier Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Mu'minin fii ci Saam noo ngi nii nag tey ci bis bu rëy bis bu màgg di bis boo xamee ni lislaam ko njëkk a santaane suñu borom tabaraka wa taala moo wax sëñ Abdou Samad Diaw a ngi nii toog sama wet taxaw ci sama wet waaye mboolem njaboot gi yëpp waaye président bi nga xamee ne nag moo jiite famille bi muy sëñ Mafal Diaw mi ngi nii taxaw chargé de communication moom it mi ngi nii tour bi nag muy sëñ Mor Gueye tour bi nag li ci war lépp def nañ ko muy mbokk yi daje sëñ Touba nag daa waxoon ni nit mën naa gëni bokkam waaye mënu leen a génn nit mën naa ëppalee bokkam waaye mënu leen a ëpp nit mën naa rawi bokkam waaye nee na bu ëndut ak ñoom aw doxinam du rafet loola tax nag waa famille Touba Ndiaw àndandoo ñoom ñëpp xam ne ak bokk ñett cër yi koy dox benn saxu ci karaw ndëggal tànk la tënkal loxo aku làmmiñ looloo waral ba fu nit nekk ci biir askan wi xeebuñu la ci ay at xeebuñu la ci am-am xeebuñu la ci daraja foo mën a nekk dañ la fa fekk tur bi mooy wër rek moo tax tey nag Touba la ñëw Buqatul Mubaraka quartier Wakana Haqqan waaye bi ñu dikkee nag fi ñuy dalal gan la ñu dalal famille bi muy kanam mooy togg nañu bernde yu doy macha allah waaye ñaari bernde nag moo am bernde biir ak bernde xol bernde biir mooy ñam yi la ca war lépp def nañ ko bernde xol nag mooy waxtaan ak bokk gi ñu xam li leen boole xam ne yàlla moo sàkku bokk te ëllëg nee ku ko jokk ma jokk la ku ko dog ma dog la kon nag noo ngi ñaan yal na ngeen ko yàgg a taxawee ci barke sëñ Touba di ñaanal Baye Ngouda Diaw mu yàgg fi loolu te wér sëñ Abdou Samad Diaw mi di sunu xarit di sunu wëlëre ñu ànd ak moom ñëw fi njiit yàllaa koy sàkk président noo ngi lay ñaanal lii nga jiite mbooloo mi yal na ngeen ko yàgg ànd ci barke sëñ Touba Modou Mbaye Ndiaye président communicateur Touba traditionnel de Touba àndoon nag ak tey jii nii suñu site internet bi nga xam ne à travers dans le monde entier ñëpp ki koy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sàkku woon nañu seen teew ñoom ñëpp teew nañu mbokk yi tamit teew nañu jóge ci ay gox yu fasantugu ñëw fekke jotaay bi muy mbégte muy lu am solo kon cérémonie officielle bi li nga xam ni moom lay tëddee mooy délégué de quartier bi nga xam ni teew na fi muy Serigne Mbacke Diop mi ngi nii teew moom dinañ ko jox kàddu bu ko defee moom mooy dalal gan yi nga xam ni ñoo ñëw fii ci dëkkam ndax fii ci Touba dëkk sëñ Touba la waaye dëkk bi nag dafa am lu mu tëddee dafa am lu ñu ko dénk ñu jël ko te ko ci loxoom moom Serigne Mbacke Diop mi ngi fiy teew di wax ni village bii ñu nekk tey mooy Buqatul Mubarak di quartier Wakana Haqqan kon moom dina def ay ñaan ubbee ko jotaay bi ndax loolu aada la suñu ay jullit bu ñu dajee balaa ñoo def lenn dañ koy ubbi ak ay ñaan suñu paree dinañ jox kàddu comité d'organisation bi dinañ ci tànn rek ñeent ñoo xam ni mun ñu ñàkk bañ a wax organisation nga xam ni Serigne Khadim Diop Baye Fall moo ko jiite woon ñu liggéey bu am solo danañ jox kàddu sëñ Khadim mu yëkkati fi ay kàddu yu néew rek kàddu yu gàtt su paree ñu jox waa communication nga xam ni ñoom ñoo yoroon lépp li nga xam ni mooy kàddu yi ak jotale yi ñoom ci njiitu sëñ Magay Diaw dina fi yëkkati moom tamit ay kàddu yu néew suñu paree dinañ jox kàddu waa commission finance mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo yore woon xaalis bi di ko lijjanti tey lépp li nga xam ni amal nañ ko ci ay dépenses ñoom ñoo ko yore woon kon ñoom tamit dinañ leen jox kàddu bu ko defee ñoom tamit ñu daal di wax tuuti suñu paree ci ñoom nag dinañ jox kàddu ki nga xam ni mooy sëñ Saliou Diaw Mbend sëñ Saliou Diaw nag moom mooy def conférence bi nga xam ni thème bi mooy solo mbokk bu ko defee su paree dinañ def présentation yi ñeneen ñi nga xam ni ñoo fi war a yëkkati kàddu tamit bokk na ci ki nga xam ni mooy nañu tuddee bis bi muy sunu mag di sunu baay di sunu maam Serigne Ngouda Diaw moom tamit dana fi yëkkati kàddu bu ko defee it sunu mag sunu baay sunu maam sunu nijaay tamit
Baye Talla Diaw moom tamit dina fi yëkkati kaddu bu ko defee nag ñu daal di koy tëjee ak kaddu yi nga xam ni kaddu ñaan lay doon tukkee ci Serigne Mbacke Amidoune nga xam ni moom tamit mi ngi fi teew bu ko defee ñu tëj jotaay bi daal di joxe nag rendez-vous incha allahu rabi déwén muy édition 2023 te su boobaa ñi nga xam ni ñoo yore organisation bi danañ wax fan nañ koy amalee kon li ñuy def rek mooy dañuy daal di tàmbali jotaay bi ubbi ko ak ay ñaan def ay ñaan ubbee ko jotaay bi ndax loolu aada la suñu ay jullit bu ñu dajee balaa ñoo def lenn dañ koy ubbi ak ay ñaan suñu pat ay Ngoda ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax tey ñaan yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba bis bi lépp luñ ci am ci tiyaaba yàlla na ko sëñ Touba boole te defal la fi te saxal la te dëgëral la tey ñaan yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba mbooloo mi képp ku fi jóge ba ba ngay dellu ba ba ngay ñibbi yàlla na la yàlla ak sëñ Touba teg ci yoonu jàmm ak salaam ba ba nga àgg fa nga jëm kon sant na leen bu baax muy Saliou Diagne mooy réserve la mooy village bi Bakke Diop laa tudd maa yore quartier bi kon lii lañ doon am lu ñuy sàbbi ci kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu wasalaam. Diaw Diaw ñoo ngi leen nuyu ñoo ngi leen di siyaar di nuyu baax sëñ Mbàkke sëñ Modou Mamoun ak rakam di siyaare Baye Talla Diop mi nga xam si ne moom mooy kilifa gi di siyaare Baye Saliou Diop ak sëñ Bodé Diaw mi nga xam si moom mooy bis bi di ko nuyu baax di nuyu jabar gi yëpp di siyaare mboolem sunu bàyyi di leen siyaare di leen ñaan suñu borom yàggal fi loolu tamay wér di siyaare mboolem sunu mag ñi ñu ngi leen siyaare baax di ñaan suñu borom yàggal fi loolu tamay wér di nuyu mboolem sunu rakk yi ak sunu jarbaat yi ak sunu doom yi di ñaan suñu borom tabaaraka taala yàggal leen fi taxawaay bi ñu am nii ci turu famille Diaw Diaw bi yàlla nañ ci am ndam ci barke Sëriñ Tuubaa di am mbégte di am kontaan ak di siyaare mboolem soxna yi ci taxawaay soxna Mariama Touré mi nga xam si moom mooy présidente bi waaye ki nga xam si moom mooy soxna Mboy Fam topp ci moom di am mbégte di siyaare comité bi waaye waa bureau bi ñëpp suñu ma faal Diaw mi nga xam si moom mooy président bi di ko siyaare bu baax ci taxawaay am na solo lool ci liggéey bi ndax moom itam jël na taam jël na alalam jël na jëmmam lépp jox Diaw Diaw yaakaar naa ni weer yi ba mu tàmbee ba léegi toogul nelawul ngir lan bëgg tur bi am ñu am ci ndam te yaakaar naa ni bu fekkente am ñu 100% tamit lu gàtt gàtt am nañ 90% ci li am si ñoom gis nañ ko te ba mu commencé ba léegi dara wumpu ñu ci tur de famille Diaw Diaw nag li nga xam si moom la ñuy soññee ñun su kàddu yàlla dogal na ñun ñu yor communication bi li ñuy soññee moom lenn la mooy sunu mag ñi xam te ni yàlla dogal ñoo suñu bàyyi ak sunu mag yi bopp yi xam si ñoom lañ bokk a bàyyi li leen war fi ne jamono ji moom mooy ñoom ñu toog ñu leen di jox xéewal ñu toog ñu leen di tatagal ñu toog di ñaanal ñoom loolu mooy war suñu diggante ak ñoom li nga xam si mooy war teeb bi war man damay woo ndaw ñi yéen ndaw ñi nañu taggaat suñu digg waaye yéen ndaw ñi nañu taggaat suñu digg te futti ko ngir yàlla ndaw ñi xam si ñoom ñooy seeni rakk wala ñoom ñooy seeni doom nañu àndandoo taggaat seen digg te futti ko waat te ñëwaat ci liggéey bi kat mooy suñu liggéey koo xamante ni dugg koon ci biir liggéey bi ñëwal bis kat dina ñëw dañ leen koy bàyyee te bu boobaa duñ leen gis wala boobu bu ngeen ñëwee tamit du ngeen xam yoon wi kaay leen ñu wan leen yoon wi ni ko Xaadim Jóob di waxee kaay leen ñu wan leen yoon wi man li ñu leen wan yoon wi bu baax gunge leen ba ngeen ñime su boobaa saa fu leen ko bàyyee da ngeen xam fi ngeen di jaar kon yéen ndaw ñi ñëw leen futtiku heure bii daaw biñ koy wax yaakaar naa am na ndaw ñoo xam si bokkuñu woon ci bureau bi jamono jiñ to tembe bi ñenn ci ndaw yi ñëwee bokk ci bureau bi gis nañ ni kat mbir mi dañoo si war a ànd ak xam-xam ànd ak tamit ak ngëm-ngëm pour mu dox kon ndaw ñi góor ñi ak yu jigéen ñi mi nga xam ni koo xam te nii bokk ci famille Diaw Diaw koo mën a doon rek war ngaa takk sa ndigg futtiku ñëw ñu ànd liggéey bi te yàlla dong tax ndax lii ñuy laaj de gëm naa ni du dara ci askan bi Diaw Diaw yaakaar naa ni bu dajalewul àndandoo bokk ci liggéey bi lenn la ñuy laaj ci at mi ku képp mën nañoo doxal ñaari at nga xam si ne at mi jëm ci déwén ja day fekk dara na ci kees gi loo xam te ni dañ naa ren duñ laaj kon nañ ci jëf yitte ak pas-pas
ndaw ñëpp jàpp ci bu baax a baax man de loolu lay soññee di sant bu baax tey gërëm mboolem famille yëpp ndax famille yëpp gis nañ leen yaakaar naa bi ñu ko toppee di ko xool lu gàtt am nañ fanweeri famille yoo xamante ni ak juróom yoo xamante ni kenn ku ci nekk am na fa ñoo xam si joxe nañ seenu teg loolu li ko indi nag mooy communication boo xamante ni jàll na dugg na waaye nag li ci des a ko su néew ci communication bi incha allah dina ko mottali ci kër bu nekk ñu bàyyi xel ni ka fa mag doon fa kilifa moom moo waree communication ba wut na dafa wut koo xamante ni bu mu doxal lépp mu jox koo kat ne ko kat yow yaa war a yor famille bi yow yaa ma war a waxal yaa ma war a doxali ku ko yëgul ci famille bi na ko wax képp koo xam si nag yaa ngi bokk ci doom yi ñëw koo mën a doon sa maam moom moo jur sa waay sa yaay nga xamante ni da nga naan sama maamam Jaw la sant kooka bokk na ci famille Njaw ki nga xamante ni day sëy ci famille Njaw te xam si bu ñu tuddee sa doom boo ko woo ñu ko diw Jaw yow moomee jur kookee kenn jiitu la ci Njaw ndax boo fa nekkul woon kooku du fa juddoo kon kenn jiitu la ci famille Njaw yéen ñu ngi leen di woo ñun suñu communication foofu la jëm kon nañu defaat suñu itte ak suñu pas-pas nga xam ne doomi Njaw ki nga xam si moom moo ci sëy kenn ëppale ko ci Njaw kon nañu defaat yitte ak pas-pas fas yéene futtiku jàppale seen i doom kon ñoo leen jàppale seen doom yi ñu àndandoo taxawu Njaw ba Njaw am ndam mën nañ ko de ndax koo xamante ni doomu Njaw nga ñu ne Cheikh Abdou Samad moom ñëw na fa Cheikh Abdoul Ahad defante na ak yéen kon lii war nañ cee defar yitte ñu ne tam wax dëgg yàlla sëñ Abdoulaye jël na doomam yëpp ko ci sëñ kër sëñ Darou Salaam moom fa njaboot mu bokk ci njaboot gi loolu war nañoo xam ne ak pas-pas la boo xamante ne war nañ ko téye mu dëgër wax nañ dem nañ ba jaxasoo ak kilifa yoo xamante ne jàpp leen ni seen yitte jëpp moom moo ñu am ci jëmatil ay taalibe ñooñee lañ gis ci jëmatil ba gis ko ci Njaw loola moom xamuñu loola lu doon kon ñu ci bokk war ñoo am yitte ak pas-pas fas yéene Njaw jëm ci kanam ñoo ngi jégalu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bari ñàkk jërëjëf fii teew yëpp di nuyu seen kilifa yi fi teew yëpp waaw nuyu naa ñëpp di leen ziar waaye ñu ñëw ci cotisation yi 1.110.000 la cotisation tour de famille Njaw Touba Diamatil ñu def frais 1.219.400 kon amee nañ bor 274.400 léegi loolu nag mooy motiver comme ça ñi nga xam ni cotisé gul pour ñu ñëw ci cotisation parce que am nañ bor yuñ war a fay après tour bi kon war naa motiver jeune bu nekk ci tour de famille wala nga bokk Njaw nga gën a motiver wu gën a téye suñu tour de famille bi parce que ku ne war na cee def liggéeyam te du ci cotisation rek lañ war a def suñu liggéey ku ne war na cee def njàkkam te ndax ku nekk amoo lu dul sa famille kon ku ne war na cee gën a lii war nañoo gën a yokk jom ñun ndaw ñi ñu gën cee def suñu liggéey gën cee am jom maa ngi motiver nag sama moroom yi nekk ci famille bi nga xam ne ñun ñooy xale yi ñoom ñoo war a mujjee lii kon ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi bu baax parce que waruñu woon amee bor tey dañoo waroon toog fi ne tey lii lañ desal ci xaalis mais bor waru fi woon am ak famille bi ni mu toll ak niñ toll vraiment kon lii waru fi woon am daal ñi ngi jégalu ci kàddu yi nag bu baax lii naa ñëpp maa ngi jégalu nag ci kàddu bu des dee leer di jiital ci nuyoo bi sama kilifa yi fi nekk di nijaay Talla Diaw ak nijaay Sall ak seeni rak di ci di teg sëñ Mbàkke Maawoon ak rakkam di nuyu ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi saare ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di ñax nag jigéen ñi ñu ngi leen di sant yéen bu baax a baax a baax ndax bu ñu amee doole man dara ànd yéen jàpp ngeen ti bu baax a baax a baax a baax ndax lu góor ñi taxaw rek yéen jigéen Njaw yi ak seeni ak góor ñi seeni jabar ak seeni doom kenn du su gannaaw kon bu demee ba booloo nii mën a nekk ci baax bu wert am nañ ci doole mbaa ñu ngi ci baax bu am nañ ci doole kon ñu ngi sant bu baax di ñaanal sunu waajur yi nga xamante moo ñoo war a lii lépp te fi nu bokk nag bokk fi tiitar la fi nu bokk moom bokk fi tiitar la kon ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nu boole ba des fii suñu borom yàlla na yokk seen leer ñi fi des suñu borom yàlla nañu fi yàgg ba ci kanam lool te ngeen baal naa ko jërë ngeen def. waaye sama xol seetlu na bu ndax femme rek laa sant ngeen teg ma yéen waaye Njaw jox ma
pastor kon nag li ma leen ñaanal rek fan yu gudd wér ak wér li di leen ñaanal rek tuuru fi rek mu gën a jëm kanam rek ma ñaanal nag Baye Sall Diaw mi xay ni lépp moom mu xam xel li na xam na ànd ma nag sama goro ba tax ma mu teg mu fii tey may jiite waa Njaw Njaw ndax lii lépp nag sama goro bu baax ba rek nag man ca àjjana yàlla na xippee àjjana ci barke Serigne Touba moom lépp mooma maa ngi koy ñaanal di ko yàlla def jàmm ba mu mën a xippee àjjana ci barke Serigne Touba di ñaanal ñëpp nag di ñaanal tamit sama dooy bàyyi ndongo jaw yi nga xamante ni ñooy ñoom dëkk ñoonu dëkkal macha allah namuñu dara ci noonu waaw namuñu dara ci noonu maa ngi sant maa ngi gërëm. di sant bu baax di yow ñaanal yàlla tegal na yow làqale fi nga xam di ñaanal suñu bàyyi yi ci kaw di ñaanal suñu maam yi ñëpp ñoom Baye Talla ñoom Baye Borom yi ñaan suñu kilifa yëpp ñaan suñu maam yëpp ah bàyyi xel tamit seen quartier bi di kontaan ci moom bu baax dégg nañu ay confirmation rafet nañ ko trop wax dëgg yàlla lii rek la mbokk ne parce que am mbokk ne nañ ah dëkkandoo mooy mbokk kon tubarkaal sant nañ yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf xalaat nañ liñ wax dëgg yàlla li ñu xalaatoon ci daañu war a yëpp gis nañ ni ñoom gisuñ baax baax boo xam si wax dëgg yàlla li nga xamee léegi rek ci dara li ñuy rek ci moom mooy yàq nga xam ah di sant waa Jabatil di leen ziare yéen ñëpp di leen def seen waay ah li ñuy wax nii nag wax dëgg yàlla daa doon na xam si lu mun a ñàkk rek mais waruma moom parce que sama kilifa laa fi nekk yoo xam si ah jox nañ ma loo xam si ñoo baax rek mais samay mag ngi fi ñoo xam si samay gàncax gi lañ ak samay rak ak samay papa samay nijaay tout ça ak samay bàjjen tout yàlla ñu xool loo xam si dañoo ni fii suñu doom yi kat nekk fii ñu bëgg koo dugal ci biir kër bi kon loolu ngeen wax wax yàlla rëy na ci man lool waaw di sant sama doom bàyyee ñoom ñëpp boo ñëwee jigéen ñi waaw beneen ñaare tamit nga xam ne jàppale ngeen ma te li ngeen ma jox nii tamit bàyyeewu leen ma ngeen ma ko dafa pare toppaat sama ginnaaw di ma dimbali di ma garanti kon daal seen gannaaw ñi nga xam si ngeen sama bàyyi parce que ngeen maa jox ba pare di ma teg naa ma defal bi waxal bi wax dëgg yàlla yàlla naa bu ngeen bàyyi woon sama bopp du ma def mais kontaan naa bu baax a baax comme ma seen fay yàlla laa leen bàyyi yàlla mi xam moo am seen fay moo xam ni gën ci yéen te mooy lu baax loolu laa leen bàyyi kontaan naa bu baax waaw di leen wax ne yéen ñoo xam yéen a bokk liggéey bi ah wax dëgg yàlla dañ ci doon waxtaanee lépp gis nañ lépp kenn taxawul kenn geesuwul kenn ku nekk la nga nekk boo gisee kenn nekk keneen sax te nga bokk la li nga nekk si yàlla ciy dimbali kon loolu ak bokk rek moo waaw parce que dama leen woon ci réunion bi maanaam bu kenn ku ne jàpp ne sa yëf la kenn ku nekk kër ngeen jëm ñu jàpp ne kenn ku ne si kër la kon jàpp naa ni dara du war a tàkk te dara tamit tënk adduna bi nag dafa day poñewaate te ren moom wax dëgg yàlla tubaarkàlla sant yàlla rek yàlla xeeb doole ah yàlla mooy taxaw nu waaw di ñaan yàlla déwén dàq ren suñu naree ñaaw mel ni ren waaw wax dëgg nag warul bëri wax dëgg yàlla mais liggéey bi daal rafetlu naa ko trop di sant suñu sëriñ yi sant sama bàjjen sant ñëpp jërëjëf maa ngi déglu bu baax na ci kàddu yi lépp lu ci jub moom di ngeen jàppale suñu borom rek lu ci dëgg tamit ngeen jàppale sama maram rek di ñaan yàlla ngeen may dolliwaat maa ngi nekk ak seen ginnaaw bu ngeen ma tey seen kanam maa ngi joxaat sama bopp nekk ak seen ginnaaw lépp loo xam si dama war a defee rek muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw xeet ma ne kenn fu ma ci dimbali rek maa ngi sant bu baax di gërëm du papa du maam mbir mi du ci ay at mbir mi bëgg la bëgg njanjaw la bëgg deret bi bëgg famille bi jàpp ko liggéeyal ko loolu la te loolu yaa ngi ci loolu nag fekk yaa ngi ci mbokk yi ñëpp dañuy ñëw ànd ceeg yow parce que fii lenn rek la mooy Njaw Njaw kon xam naa suñu paree dañuy daal di ñoom jox kàddu gi ki nga xam ni moom mooy borom bis bi ki nga xam ni
tey moom la bokk yëpp ñëw fekk si muy sunu waajur di sunu maam di sunu papa di sunu nijaay ñenn di sunu mag di doom tamit ci ñenn ñi muy Serigne Gouda Diaw Sam kon moom la ñuy jox kàddu gi moom tamit mu wax yëg-yëgam ci bis bi nga xam ni amal nañ ko tey fii ci Touba Sam. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين yéen mbokk yi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax ndax Jamatil sori na lool waaye fa la sunu maam yi juddoo fa la nu juddoo ngeen fekk si nu ba fii ah dëkk boobee di Jamatil nag na ngeen seeral ni jafe na ci dëkk ndax sa ñëpp Samad fa la sanc jóge fa sa ñëpp laa sanc ko nu bokk fa yaroo juddoo fa toll ni ñu toll suñuy doom toll ni noonu lu bëgg daal ngeen góorgóorlu jàpp dëkk bu baax te nii nu jàppee nu jàpp ko te góorgóorlu te xam ni yàlla mii nga xam ni moo nu boole sunu njaboot gi yàlla nu yàlla taxaw sëriñ si nga xam ni mooy sunu bàjjee na leen jur na ngeen seeral noo ngi leen di ñaanal yàlla na ngeen fi yàgg suñuy dëkkandoo yi nga xam ne ñu ngi fi dëkk ak noonu te xam naa xeebalu ñu suñuy def ñu ngi nii toog di borom quartier bi ak dëkk yi nu àndal ak bokk yi nu àndal doom yi noo ngi leen di sant yéen ñii fi taxaw yal na yàlla ak sëñ Tuubaa taxaw ci barkeb Cheikh Abdoulaye jërë ngeen jëf. du nuyu sët yi du nuyu jigéen ñi du nuyu li ma ko war a wax sax mooy du nuyu chef de village li nga xam ne moom lañ fekk si kon du nuyu goneen jigéen du nuyu góor du nuyu ndaw du nuyu ñëpp du nuyu Mafaar bi nga xam ne mooy président daayira bi ah sëñ Talla Diaw nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen wàccuwaay di leen jox seen wàccuwaay ndax lii kat mënulu ko boppam yéen ñëpp ngeen yëkkati ko jox ko kàddu gi ngeen jëf ko ñi ngeen ko jëfee mu ngi leen ciy sant mu ngi leen ciy gërëm di leen ci ñaanal ah di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew ah léegi mbir mi ne moom léegi ah ñu ñëpp ni ko gone yi defee rek wax dëgg yàlla gone yi moom seen jaan wàcc na ndax bi leen joxee kàddu gi ah ñu doxale ko nii ñu ko doxale ba rafet na lool noo leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen yàgg koo dox ñu yàgg koo teewe di nuyu sëñ Mamoun sëñ Mbacke Mamoun mi nga xam ne mooy gone la waaye mooy suñu kilifa ndax moo ñu féete ci wàllu kilifa comme mooy suñu kilifa bu fi nekkee sa wur noo wax moom moo doon wax waaye sa wur noo wax noo koy sant di ko ñaanal di ko yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak njabootam noo ngi ñaanal waa mbooloo mi yëpp sëñ Talla nee na gërëm na leen sant na leen ah mi ngi leen ñaanal yàlla di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñaanal góor ñaanal jigéen ñaanal sëñ Moustapha sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg Mbacké ci ànd ak wér noo ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf